أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi xam naa ne def li ñuy wax ak fàttaliku tuuti ci yenn ci ay soora yi nga xam ne jotoon nañ ko fee waxtaanee ci ay jamono. waaw fàttaliku ki it dina ubbi ay bunt yu bari bunt yi mooy dina am ay déggin yoo xam ne des na ko ci war a mën a ameewaat ngir mën ko ca déggewaat. waaw des na ci it mën a jàngat yoo xam ne ñun ñi it dinañ ci mën a jariñoo. kon Imam Alioune biñ ci indi wala boog biñ ci njëkk indi mooy suratu Yusuf alayhi salaam. boo ñu bëggoon a tënkal Seydina Yusuf moom mooy kan? Yusufu kenn la ci yonent yi nga xam ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala tànn na leen bokk ci 20 yonent ak juróom yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala indi na seen tur ci alquranul karim. waaye moom mu am ci jagle goo xam ne néew na yonent yu ko am, mooy la ko dalee ci tàmbali ak dundam mën nañ ko wax maanaam ci xissaam ba ca la ci ëpp solo ca mujj ga ñëw ci wenn saar. loola di jagle kon mu di Yusuf di doomi yonent waaye di sëtu bi yonent. xam naa insha allah dinañ ñëw ci ay waajuram. itamit di sët ci yonent yàlla Ibrahima, ndax mas nañu fay waxtaanee ni yonent yàlla Ibrahima sunu borom defal na ko tawfiq koo xam ne gannaaw moom yonent yi ñëwaat yépp ay sëtam lañu, ci njabootam lañ bokk, ci deretam lañ bokk. ndax sunu borom mayoon na ko ñaari doom yoo xam ne ñoo meññ yonent yi topp ci seen ginnaaw. Yusuf nag doonoon koo xam ni amoon nay mbokk, maanaam amoon na ku mu bokkal lépp, moom ku mu bokkal ndey baay ak ñu mu bokkal baay rek. ñooñu it seen nettali dina ñëw ci biir saar wi insha allahu taala. muy nettali yoo xam ni dees na ci jàngee lu bëree. jërëjëf Imam Alioune, doy na sëkk ci taarif bi nga xam ne taarifal nga ñu ko Seydina Yusuf alayhi salaam ngir ñu xam mooy kan. li nga ci indi rek day doy sëkk. kon dañuy daal di dugg rek ci saar wi jàngat ci lenn ci ay aay yi nga xam ne suñu borom indi na ko ci saar wi ngir ku ca nekk ak la nga ca mën a dégg ak la nga ca mën a jàngi. mu mel ne baada auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim suñu borom a ngi wax ci alquran naan nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awxayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. ba ñu bëggoon a jàngatal aaya bi ci lépp lan lañu mën a déggee ci aaya bi ak lan lañ ci mën a jariñ. jërëjëf sëñ Maguette, suñu borom subhanahu wa taala wax na te moom mooy ki gën a dëggu ci ñuy wax. sëñ Maguette, yàlla suñu borom moo fi njëkk gi mu fi njëkk nag tekkiwut ni rek dafa am fu mu tàmbalee, waaye yàlla suñu borom moo fi mujj waaye mujj googu mu fi mujj tekkiwul ne dafa am fu mu war a yem. wa huwa qadimun
maa lahu bidaaya wa zu baqaayin maa lahu nihaaya. ginnaaw bi moo fi njëkk nag te fekk lépp mooy nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi nag dooronkee wax ji ci ni ko maa ngi lay nettali luy dàq ci liñ la daan nettali. moo tax waxtaan yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam boole nañ ko ci xissa yi dàq ci xissa yi te gën a matale. loolu nag liñ ciy jàngee mooy lan moo tax suñu borom subhanahu wa taala day nettali, lan moo tax mu ñuy wax di wax suñu yonent ñi fi jaaroon. laaj boobu bu sampoo tontu li mooy ngir ñu mën cee jàngee. waaw ngir ñu mën cee jàngee ñu xam fi suñu borom jaaroon ak ñeneen ak ñooña fan jaaroon ak suñu borom ak fañu mujj. kon nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awxayna ilayka hada alquran. kon qissatu Yuusuf mi ngi bëgg a ñëw dafa mel ni li ñuy wax ne sunuy luxaab maanaam ñoo ngi koy yàkkamti ndax yàlla miy waaj a nettali te moo gën a dëggu ci kuy wax moo ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam lii ma lay bëgg a nettali nag moo dàq lees la ma sa nettali. nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi mi ngi jóge ci ñu ngi ko tëgg ci tëgginu afdala tafdil maanaam bu ñu nee lii neex na hada xasanun waaye bu ñu nee lii ahsanu nag maanaam lii moo ko dàq. dégg nga bu ñu nee lii karimun waaye akramu. dégg nga moom la suñu maam ja Seydil Xaaji Malik doon wax ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan min kulli wasfin xamidin hada afala tafdil. waaw jërëjëf imaam Ali kon leeral yi am na solo lool ci lan mooy ahsanal qasas. waaw danañ ca jàngee ne kon suñ borom mi ngi ñooy nettali loo xam ne war nañ koo bàyyi xel war koo diglu waaye tamit war caa jàngee ku ca nekk la nga xam ne moom nga ca war a jànge. kon dañuy jaar yi jàll rek ci laaya yi nga xam ne moo ci tegu fi suñ borom di waxee naan isqaala yusufu li abihi ya abati inni raaytu ahada asara kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin. bu ñu bëggee ñëwalit ci laaya jooju nga jàngatal ñu ko wax ñu it lan la ci ab jullit war a mën a déggee te jariñoo ko ci ndax alquran lépp njariñ la. jërëjëf sëñ Maguette. Yuusufa mii ma la wax sànq kon nga xam ne mooy personnage principal bi ci nettali bi doom la ci ku ñuy wax Yaquba moomu nag dafa ak jabootoon wax nañ ne lu mu gàtt-gàtt amoon na lu mat fukki doom ak ñett ndax boo jëlee Yuusufa mii amoon na rakk ju mu bokkal ndey ju ñuy wax Benyamin am yeneen fukki mag ak benn yu mu bokkal baay ka ca magoon di Yahuda nga xam ne ay doomi baayam lañ. Yaquba moomu nag bokk na ci niñ ko daa dàkkantalee ca seen làkk wa mooy al ibraniya mooy hébreu daan nañ ko dàkkantalee jaamu bi yàlla bi. loolu nag boo ko fiiree ci seen làkk woowu mooy tudd Israil ndax Isra mooy jaam il mooy yàlla kon tur woowu foofu la jóge. taawam bi itamit di Yahuda moom it moom la ñuy askanale képp ku di ab yahud. xam naa dinañ ñëw ci beneen jotaay boo xam ni danañ ko jëmale ci wàllu woowu. kon Yuusufa am na fukki mbokk ak ñaar kenn rek la ci bokkal ndey muy Benyamin. Yuusuf nag doonoon koo xam ne jege woon na lool baayam bëgg na ko lool. bis mu xëy daal di wax baayam ni ko baay man de dama gént fukki biddéew ak benn ànd ak jant bi ak weer wi
di ma sujjóotal nga xam ne loolu wan nga ko suñu borom subhanahu wa taala di wan la waaye luy ñëw ëllëg la ndax loolu dina ñëw ci biir nettali bi insha allahu taala kon gis nga waxtaan wi fi mu tàmbali naa am solo ndax wax naa la ni Yaquba ko jaboot la waaye itamit doomam yi am na ci ñu bokk ndey am ci ñu bokk ndey kon loolu ñuy wax fiiraange ak doom baay daa mel ni am na te sax loolu fekk na doom ya maanaam mbokki Yuusuf ya daan am sentiment wu ne suñu baay dafa am ku mu gën a bëgg ci njaboot gi kon géntu Yuusuf bii lu déterminant la lu doy waar lay bëgg a indi ci histoire bi maanaam ci biir waxtaan bi ndax ay magam ñu ngi doon njortu di xalaat suñu baay moom la gën a bëgg waaye tamit coxorteg ak mbanuk yahut nekk na ci ñoom ba tax ñuy gisee noonu. jërëjëf Imam Alioune ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci diggante Seydina Yusuf alayhi salaam ak ay doomi baayam ak foofu nga xam ne foofu la tolloog ñoom kon day mel ne bu ñu déggee sa njalbeen gu wax day mel ne kon Imam Alioune kon dañ cey jàngatee na Seydina Yusuf moom ak ay doomi baayam jafe-jafe ngi commencé am kon dañuy ñëw rek ci laaya ji ci tegu muy xaala yaa bunayya laa taqsus ru'yaaka ala ixwatik fa yakiidoo laka kaydan inna shaytaana lil insaani aduwwun mubiin xam naa ne bu ñu nga jàngatal ñu laaya jooju rek lan lañ ci mën a dégg ak lan lañ ci mën a jàngee ñu taxawandi foofu ci liñ bëgg a mos ci suratu Yusuf alayhi salaam te dugg ci weneen saar ci ak tënk. jërëjëf sëñ Maguette kon xam nga fii kuy dégg wax ji moom mën ngaa jàpp ne lii lu neex lay bëgg a doon ci Yusuf waaye wax nga ko ci sa biir wax nee nga problème yaa ngay tàmbali moo tax ba mu nettalee loolu baayam rek baayam da ko ne bu mu jëm kaw waaw da ko ne loolu ko njëkk a wax laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika bu mu jëm kaw ndax ñi ko wër entourage am mooy ñi muy xëy di fréquenté bis bu nekk mooy ay magam ñi muy àndal dem di foowi di dem di sàmmi di dem di leneen ak leneen baayam ñooñu la ko njëkk a wax ne ko bu leen nett liggéeyante gi foofu it dañ fay jàngee ne waajur dafa am responsabilité protéger doomam yépp sax ci luy yàq seenu njaboot ci luy tas mbokk gi ci lu leen di lor ëllëg moo tax mu ne ko laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika ndax loolu bu amee seytaane dafa bëri doole dafa bëri pexe la seytaane di njëkk a def mooy dem ci ñooñu nga ko nettali ni leen la kii xam ngeen géntam gi lu muy firi mooy da leen a nar a gën yéen da ngeen koy raamal di ngeen ko sukkal ci ay waaw ngeen di wëy moo leen di gën kon fexeel leen ko loolu la seytaane yu bëgg a def kon seen baay bii di Yaquba loola la anticiper Yusufa ne ko laa taqsus ru'yaaka ala ixwatika ndax ñoom bonuñu waaye seytaane moo fay jaar fa yakiidu laka inna shaytaana lil insaani aduwwun mubiin kon nag ndax Yusufa dana nettali gént gi liin ci leeral yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci fàttaliku gi nga xam ne jot nañ ko fàttaliku lenn ci ay ayat ci suratu Yusuf kon mu mel ne ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu bu ñu gisee ne delluwaat ci suratu Yusuf da leen di neex ba tey it des na leen ko bàyyee waaw ngir ñoom ñu def seen jàngat ci lii ñu jot a waxtaane ci suratu Yusuf ak ban gisin lañ ci am ak ban jàngat lañ ci am dañu ko doon ubbee rek ngir mën a fàttaliku ci lenn ci soir yi nga xam ne jot nañ ko waxtaane kon Imam Alioune dañuy jàll ci beneen tomb ci ak tënk kon Imam Alioune buñ ci jógee dañuy dellu ci beneen tomb rek
muy saar wi ñu bëgg waxtaane incha allah muy suratul naml. dañ ci tànn rek ñaar ci ay aaya ba ñett wala ñeent rek muy fàttalikoo ko ngir ne moom it jotoon nañ ko fay indi waxtaanee ko mu nettali mel na ne mu nettali ay xissa yu bare bare bari yu wuute ñu defoon ci ay jàngat yu wuute kon ay bii ñu ci tànn indi ko wala yii ñu ci tànn indi ko ngir ñu def ci ak fàttaliku baada aoudu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين boo ñu bëggoon a jàngatal ñaari laay lan lañ ci mën a déggee ak lan lañ ci mën a jàng ak luñ ci mën a fàttalikoo. jërëjëf sëñ Maguette ba tey it ñaar ñi nga tudd ñaari yonent lañ ñoo xam it dañoo joxe jàngale mu am solo ndax fi seen waxtaan tàmbalee mooy yàlla dañoo jàngal ni ku ma ci joxati xéewal lu mu rëy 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 lu mu tuuti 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 la la ca war la la ca njëkk a war mooy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala ginnaaw boo nangoo ni moo la ko defal moo tax yàlla suñu borom subhanahu wa taala tàmbale waxtaan wi ne fàttaliku leen bés ba ma joxee Daawuda ak Suleymaan xéewalu xam jox leen connaissance ñoom de lañ ca njëkk a def mooy taxaw reconnaître ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu defal xéewal ki kon nañ ko sant wa qaala alhamdulillahi alladi faddalana ala kasirin mooy kat yàlla mi ñu defal xéewal gi dëgg gën leen nañu ci ñu bëree bëri ndax am na ñoo xam ne amuñu ko kon ñoom ñaar baay ak doom di Daawuda ak Suleymaan seet nañ ci ñi ñu tane waaye seetuñu ci ñi leen tane ñoom ñaar rek noonu lañ mën a mel ndax ñoom ñaar ñëpp ay anbiya lañ ay yenent lañ ñu yàlla yónni jox leen mission Daawuda amoon na mission Suleymaan di doomam it amoon na mission donte ni Suleymaan la nguuram gënoon a yaatu muy doom ji waaye insha allahu taala moom it dinañ ñëw ci ay nettaleem gën cee leeral bu ànd ak dogal borom bi subhanahu wa taala. waxtaan ci alquranul karim te lépp di njariñ alquranul karim lépp. jërëjëf imam Alioune kon day mel ne dañuy daal di taxawandi foofu ci jotaay bi ngir mu doon ak ubbee ñooy ñaan suñu borom mu may dimbali ñu te kàttan lañu ay bis yi di ñëw ñu mën fee indi ay waxtaan yu gën a yaatu. gi waxtaan wi ak lu ñu gën a jàng ak lu leen gën a. ok jërëjëf sëñ Maguette ni nga ko waxee rek mu doon ak ubbee doon fàttaliku loo xam ne jotoon dafay jaar kon xanaa ñu fas yéenee xaar rek incha allahu intervention yi borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ñu doon teewlu. waaye liñ ci déggee lépp ci njàngale mi nga xam ne seen Ali jàngale na ko ci ayat yi li ma ci njëkk jàngate mooy waajur wu nekk taxawaay bi mu war a am ci diggante ay njabootam ndax saa boo xamee ne sa njaboot yëkkati nga ci kenn teg ko ci kaw ñeneen ñi ci kaw mbëggeel ndax bëgg moom kenn ku ci ne mën nga am doom yu bari waaye dina ci am koo xam ne mooy gën a nekk sa xol ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam ban ko laajee say njaboot kan nga ci gën a bëgg mu ne ki gën a doon gone ba bi muy màgg ki feebar ba bi muy wér nga xam ne yooyu yëpp day wone ne rek doomu aadama suñ borom moo koy nattoo ci loolu di nga gis ñoo xam ne dañuy jël seen caat yi mel ni ñoom dong lañu jur waaw waaye loolu yëpp nag suñ borom moo koy nattoo rek nga gis ñaar ñu jaboot ba màggat waaye seen doom yi day mel ni ñoom sax jurul leen waaye nag seen caat mu ndaw mi mooy doon seen nattu waaw seen caat mu ndaw mi mooy nekk seen nattu nga gis waajur doomam bi feebar day mel ni kooku la gën a yittewoo sax nag
ni ñeneen ñi waa kooku dina ko jaral muy dépassé àlalam dina ko jaral muy jóg naaj wu tàng dina ko jaral muy dem ci sëriñ di dem ci docteur or que ñeneen ñi day mel ni waaye loolu yëpp suñu borom moo ko dogal ci doomu aadama loola nag su amee kon danga war a nëbbu sa kem lay kàttan danga cay nëbbu cofeel googee nga am ci kenn ci ñoom waaw nga jiim leen a yemale donte ne sa xol yemunu ci waaye yow nga yemale leen ndax yuusu ay gàllankooram ginnaaw dogalab suñu borom ak lim ko nam ma jaarale mi ngi tàmbalee ci ay doomu baayam waaye loolu lépp la ko waral mooy dañoo dem ba xam ne seen waajur da koo gënaleeg ñoom waaw dañoo dafa dem ba xam ne seen waajur daal moom mii la gën a bëgg kon nag loolu waajur wu nekk war na ci tirer leçon nga xam ne njaboot moom ñëpp suñu borom moo ko jaarale ci yow waaye ka nga xam ne bëgg nga ko lool sax ci ñoom nga nëbb ko ndax doomu aadama amut xam-xam kumpaam kumpaam dafa bari waaw mënta xàmmee ñaar ñi ki ki bëgg su fekkee da nga koo nëbb waaw rawatina ay gone waaye ba ca topp tamit gis nañ ci tamit te dégg ndigal dégg ndigal loolu lu ama am solo la rawatina ci waxu kilifa ndax nit yàlla Yusuf ci xissa bi gis nga ko ci am na loo xam ne diisoo na ci ak baayam waaye diisoo ga yëpp bu fekkante ne daa dégg lam ko wax rek bu boobaa foofa yëpp du ci àgg ak ñoom foofa yëpp du ci àgg ak ñoom day ñëw rek daal di dugg ci xalaatu doomu aadama bi daal di koy xalaatloo su ko xalaatloo nag la muy def lépp safaan lay doon waaye déggee nañ ci it ndekete seytaane moom du ñëw rek daal di dogal déedéet seytaane ndekete moom ci ay xalaat lay jaar kon seytaane dafa mel ni benn virus la boo xam ne day ñëw rek daal di dugg ci xalaatu doomu aadama bi daal di koy xalaatloo su ko xalaatloo nag la muy def lépp safaan lay doon waaw kon looloo tax mu mel ni sax ci biir aaya bi suñ borom di wax ci làmmeñu waajuram ne xaala yaa bunayya laa taqsus ruyaaka ala ixwatika fa yakidu laka kaydan gis nga nee na ko bul yaa bunayya yow sama ndoom mu ne ko bul nettali mukk sa gént gi ñi nga xam ne ñooy say frère ndax soo ko defee rek ñoom dinañ la fexeel waaye gis nga lañ ca teg inna shaytaana lil insaani aduwwun mubin automatiquement rek dem na ci seytaane moom bàyyi na frère am yi xam nga kon li jaadoon maanaam ci suñu waxin ba mu ko waxee ne ko sa doom yi sa frère yi dinañ la fexeel kon daa waroon ne inna kaydahum waaw yaani kayda ixwatika waaye da leen faa teg daan ne inna seytaana ndax lan ndax kon ñoom la ñuy def pexem seytaane dong la waaw seytaane moom benn virus la boo xam ne rek day ñëw dugg ci seen xel def loo leen safaan yooyu doone ñoo xam ne ñu wàccee seen bopp lañ suufee kon dégg nañ bu baax a baax sa intervention bi te lii day wane jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a seqoon waxtaanu alxuraan bi di pencum alxuraanul karim di sëriñ Maguette Diop Seydina Aliou ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal sëriñ Fallou Thiaw moom itam ci ni mu ci duggee moom itam xam ne lépp mat na yàlla nañu suñu borom defal dégg ak topp képp koo bëgg nag boo demee ci YouTube Madina TV danga ko fa fekk incha allah wala Facebook waxtaanu tànneef ñoo ngi jaajëfal ñëpp di leen jox dig dajem ba beneen numéro incha allah jërë ngeen jëf fii amaanillah